Yeesu dundal na mbooloo mi. Gannaaw loolu Yeesu dafa jàll dexu Galile maanaam dexu Tiberiya. Mbooloo mu bare topp ci moom ndaxte gisoon nañu firnde yooye mu wone bi mu wéralee jarag ya. Yeesu daldi yéeg ca kaw tund wa toog fa ak ay taalibeem. Fekk na boobu bésu mucc ba di màggalu yawut ya jubsi. fi Yeesu xoolee gis mbooloo mu rëy di ñëw ci moom mu ne Filip, fu ñu jëlee mburu bu ñu leen mën a dundalee? bu muy wax loolu it daa doon seetlu Filip ndaxte xamoon na boobaa li mu nar a def. Filip ne ko, payug juróom-ñetti weer sax bu ñu ko amoon du leen mën a doy ci mburu ba kenn ku nekk ci ñoom am ci dog wu ndaw. Keneen ca taaliba yaa di Andere mi bokk ak Simon Pierre ndey ak baay ne ko, am na fii ci mbooloo mi ab xale bu yor juróomi mburu ak ñaari jën, waaye loolu lu muy jëriñ mbooloo mu tollu nii? Yeesu daldi ne taalibe ya, na ñépp toog. Fekk ñax mu bari amoon ca bërëb ba. Noonu góor ñépp egg suuf. waroon nañu mat 5,000. Yeesu daldi jël mburu ya, gërëm Yàlla ba noppi séddale ko ña fa toogoon. mu jox leen itam jën ba ñu doyal sëkk. bi ñu lekkee ba rekk Yeesu ne taalibe ya, dajale leen desiti mburu mi ba dara du ci réer. ñu dajale ko daldi feesal 10 pañe ak ñaar ak desiti 5 mburu yi ñu doon lekk. bi nit ña gisee firnde jooju Yeesu wone ñu ne dëgg-dëgg kii mooy yonent bi war a ñëw ci àdduna. Yeesu gis ne dañu ko nar a jël ci fal ko buur, mu bàyyi leen fa dellu moom rekk ca tund wa. Yeesu dox na ci ndox. bi timis jotee taalibeem ña wàcc ca tefes ga dugg ci gaal gi di jàll dex gi jëm dëkku Kapernawum. booba guddi woon na te Yeesu agseegul ci ñoom. dex gi yëngu na lool ndaxte daa doon ngelaw ak doole. bi ñu jowee lu war a tolloog 6 kilomètre ñu seen Yeesu muy dox ci kaw dex gi jëm ci ñoom ñu daldi tiit. waaye Yeesu ne leen, man la, bu leen tiit. noonu ñu nangu ko dugal ca gaal ga daldi cees ca saasa fu ñu bëggoon a wàcc. ca ëllëg sa mbooloo ma des ca geneen wàllu dex ga gis ne genn gaal ga fa nekkoon rekk dem na. xam nañu ne Yeesu bokku ko woon ak taalibe ya ndaxte ñoom rekk àndoon. waaye yeneen gaal yu jóge dëkku Tiberiyaat ñëw teer sa wetu fa ñu lekkee woon mburu ba gannaaw bi borom bi sante Yàlla ba noppi. bi mbooloo ma gisee ne Yeesu wala taalibe ya kenn nekkatu fa ñu dugg ca gaal yooyu dem seeti ko Kapernawum. Yeesu mooy ñam wiy joxe dundu. bi ñu fekkee Yeesu ca geneen wàllu dex ga ñu ne ko, kilifa gi kañ nga fi ñëw? Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, firnde yi ngeen gis taxul ngeen may seet. yéen a ngi may wër ndax mburu mi ngeen lekk ba suur. bu leen liggéeyal ñam wuy yàqu. li gën mooy ñam wu sax abadan te joxe dund gudul jeex. ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox ndaxte moom la Yàlla baay bi tànn mu nekk ndawam. noonu ñu laaj ko ne, lu ñu war a liggéey ngir matal jëf yi neex Yàlla? Yeesu ne leen, jëf ji neex Yàlla moo di gëm ki mu yónni. ñu ne ko, ban firnde nga ñu mën a won ngir ñu gëm la? ban liggéey nga nar a def? suñuy maam dund nañu maan ca màndin ma ndaxte bind mi nee na jox na leen ñu lekk ñam wu wàcc ci asamaan si. Yeesu waxaat ne, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, du Musaa moo leen jox ñam woowu wàcc ca asamaan. sama baay ci boppam moo leen di jox ñam wu wóor wiy wàcc ci asamaan. ndaxte ñam wi Yàlla di joxe mooy ñam wiy wàcce ci asamaan tey jox àddina ci dund. ñu ne ko nag, sang bi, kon dee ñu faral di jox ci ñam woowe. Yeesu ne leen, man maay ñam wiy joxe dund. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar. waaye wax naa leen ko ba noppi, gis ngeen ma te taxul ngeen gëm. képp ku ma baay bi jox dina ñëw ci man te duma dàq mukk ki may fekk ci. ndaxte wàccewu ma ci asamaan ngir def sama bëgg-bëgg, waaye damay matal bëgg-bëgg ki ma yónni. lii mooy bëgg-bëggu ki ma yónni, bu ma ñàkk kenn ci ñu ma may, te dafa bëgg it ma dekkal leen keroog bés bu mujj ba. ndaxte lii mooy bëgg-bëgg baay bi, képp ku gis doom ji te gëm ko am dund gudul jeex,
te bés bu mujj ba dinaa ko dekkal. yawut ya tàmbali di ñurumto Yeesu ndaxte dafa ne may ñam wiy wàcc ci asamaan. ñu naan ndax kii du Yeesu doomu Yusufa? xam nañu ndeyam ak baayam, kon nag lu tax léegi mu naan mi ngi jóge asamaan? Yeesu ne leen bàyyi leen seen ñurumtu bi. kenn mënula ñëw ci man te baay bi ma yónni xiirtalu la ci, te man dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ga. yonent yi bind nañu kàddu gi, yàlla dina leen jàngal ñoom ñépp. kon nag ku déglu te nangu waxi baay bi dina ñëw ci man. tekkiwul ne kenn mës naa gis baay bi, ki jóge ci yàlla dong ko gis. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku gëm am nga dund gu dul jeex. waaye ñam wiy joxe dund, seeni maam lekk nañu maan ca màndin ma, teewul dee nañu. waaye ñam wiy wàcc ci asamaan ku ko lekk doo dee. man maay ñam wiy dund ca wàcc ci asamaan. ku lekk ci ñam wi dinga dund ba faw. te it ñam wi may joxe sama yaram la, dama koy joxe ngir àddina mën a dund. noonu yawut ya werante wu tàng ci seen biir naan naka lañu waaji mën a joxe yaramam ngir ñu lekk ko? Yeesu ne leen dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, bu ngeen lekkul yaramu doomu nit ki te naanul leen deretam du ngeen am dund ci yéen. ku lekk sama yaram te naan sama deret am nga dund gu dul jeex, te dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ba. ndaxte sama yaram mooy ñam wu wóor bi, te sama deret mooy naan gu wóor gi. kiy lekk sama yaram te naan sama deret dina sax ci man, ma dëkk ci moom. baay bi ma yónni mu ngi dund, te maa ngi dund jaarale ko ci moom. noonu itam ku may lekk dina dund jaarale ko ci man. kon nag ñam wiy wàcc ci asamaan a ngi noonu, bokkul ak ñam waa seeni maam lekkoon te faatu. ku lekk ñam wi may wax dinga dund ba faw. baat yooyu la Yeesu wax bi mu doon jàngale ca jàngu ba ca Kaparnawum. taalibe Yeesu yu bari weddi nañu. bi ñu dégloo Yeesu ba noppi, taalibeem yu bari nee nañu njàngale mii de jafe na, kan moo ko mën a déglu? Yeesu gis ne taalibeem yaa ngi ñurumtu loolu, mu ne leen ndax li ma wax daleen a jaaxal? lan mooy am nag bu fekkee gis ngeen doomu nit ki dellu yéeg fa mu jëkkoon a nekk? xelu yàlla mi mooy joxe dund, ñam wi jariñul dara. kàddu yi ma leen wax ci xelum yàlla lañu jóge te ñooy joxe dund. waaye am na ci seen biir ñu ko gëmul. ndaxte Yeesu xamoon na ca njalbeen ga ñan ñoo ko waroon a gëmadi ak kan moo ko waroon a war. mu dolli ca it ne looloo tax ma ne kenn mënulu ñëw ci man te baay bi mayu la nga agsi. ci loolu taalibeem yu bari dëpp bañaat ànd ak moom. Yeesu daldi wax ak fukki taalibe yi ak ñaar ne leen mbaa bëggu leen a dem yéen itam? Simon Pierre ne ko borom bi, ci kan lañuy dem? yaa yor kàddu gi yiy joxe dund gu dul jeex. léegi ñun gëm nañu te xam nañu ne yaa di aji sell ji jóge ci yàlla. Yeesu ne leen xanaa du maa leen tànn yéen fukki yi ak ñaar? moona am na ci yéen koo xam ne seytaane la. Yuda mii doomu Simon Iskariyo la doon wax. ndeke Yuda la muy bokk lépp ci fukki taalibe yi ak ñaar moo ko naroon a war.